ku nekk am nga sa seex bu kuntaay ki ma doy ku nekk am nga sa seex bu kuntaay ki ma doy ku nekk am nga sa seex bu kuntaay ki ma doy ku nekk am nga sa seex bu kuntaay ki ma doy buur yàlla rekk di buur yoneen di ngeen gi mbindeef ku nekk chef de village mu ñëw joxoon ñu ko sunu sargal photographe Baye Racine Diop moo nekk nii mbooloo mi waaw lii kaamil la moom tamit ñu ngi ko jagleel imam loolu daal lañ ko sargale si bés bi di kontaan si moom di ko ñaanal wér ak gudd fan man de ñaan naa yàlla dund téeméeri at te bëgg naa mu fekk ka fi waaw imam ñu ngi ñaan yàlla defal la gudd fan. nee na sunu alhamdulilahi rabbil alamina nag moo di bi ñu yàlla defee ñuy ay jullit nee na yàlla moo ko waxal boppam moo wax na yàlla moo wax ne man maa leen soppaloo jullit kon ñun ñu xam ne soppaloo wuñ ko sunu bopp wa sayannahu fi xulubikum ma rafetal ka si seeni xol rafet gi si xol yi nag nee na moo andi lii lépp luñ la woo mu jëm si yàlla rek di nga si sawar bu dee def la di nga nangoo def ak li màkkay sori yëpp li paas bi mitti yëpp la coono bay mitti yëpp sayannahu fi xulubikum ba lépp lu siy nekk si coono gisatu leen ko nee na loolu defaluñ ko sunu bopp yàlla moo ne moo nu ko defal kon ñu ngi koy sant bu baax ba muy defalaate te nun mu tànnanu defal nu nii mu sipla leen lépp loo xamante ne yàlla amu ca ba koosi oor si loo xam ne lan ko jëmi gisu si yàlla mu man kaa muñ lépp loo xam ne ak mooy la mu bañ loo leen ko nee na yii juróom kenn na defalu ko sa bopp yàlla nga ko tàmbalee ci wa habbaba ilaykumul limaana ba ma leen soppaloo diine soppaloo leen lislaam ak fa ma ko def fekkewu leen ko lépp lu ngeen nam am si àddina prévoir naa ko bi ngeen laata ñëw moom nag yàlla lii la ñu pare kon ñu wax ko alhamdulillahi rabbil alamin ba mu ñuy pare lii te fekke wuñ ko kon nag yàlla ñu ngi lay wax alhamdulillahi rabbil alamin nee na ku ne yi nag dégg naa li ngeen wax gis naa yëpp ni ngeen def nee na lii bu fekkee jëkkut a dugg si noppam nee na bokkul si ñu ko mujjee dégg de délégation la ñu def ñëw këram si moom wax ko seen waajtaay wax ko seen bëgg-bëgg wax ko nii nee na mu sant si lool
gërëm leen lool lu tax bu fekkee ki ko wax bu mënul dafa juum muy seen daayira bii oote fii nit ñi uy si leen ren la si juróom-benni at mu si nekk toog nanu fi ñaan yàlla fekkewaat ko ndax loolu man nañu ko sant yàlla kon nañu bokkoo alhamdulillahi rabbil alamin nee na moom nag sant leen rek la mën a def nee na buñ doon programme lu bokkul ak lii dem sa nguur ga ñaan seen këyit di ko defee na mu leen neexe nee na moom lu mu si man mu neex ko ndax bu ko naqaree du am njëriñ ndax mënu leen kaa tere te ndax am nañ seen këyit waaye seet leen bi organisation du këyit du dara waaye hababa ilaykumul imaana te lii koo si oore mu ñëw ku ko dégg rek ñëw am paas ñëw ñu dimbali la nga ñëw mbaa nga dox ñëw lépp nag mu ngi aju si hababa ilaykumul imaana ba mu ñu koy soppaloo fekke wuñu ko dégg naa da ngeen di wax toujours nag mu di ko dégg xeebaluma kenn dara nee na moom fi nga xam ne fa la sës tey mbooloo moo man di nekk dinaa ko xool càmmeñ xool ko ndijoor xool ko kanam xool ko boor bu nekk nee na du si gis kenn koo xam ne moo ko mag kenn koo xam ne moo ko mag nee na gisu ko de si mbooloo yi wuy rek kon mel na ni ñëpp maa leen mag waaye ñi nga xamante ne bii ñëpp nag moo leen mag kenn nag bugg si moo gunge am déet ah kay kenn bugg si nga gunge kenn bugg si mu gunge te moom nag xam na ne ñoom ñii ñoo koy gunge nee na kon bul fekkee di leen xeeb wala mu di leen xeebal ndax xam na boppam kon xamul boppam kon balaa xam dara na xam boppam xam ne ñii bu neexee ñoo may gunge te du naqari itam ngeen baal na wax. man kontaan nañu lool Ousmane sama Ousmane mu bàyyi Bécaye kon Ousmane ku dal fan wéral macha allah kontaan nañu kon sax Ablaye Kounta Seydi Mouhamadou Bécaye yow la ñu bëgg nga daal di ñëw joxal ñu ko sargalam. nga ne njabootam gi yëpp ñëw jëmmal ñu yal na yàlla fay ko macha allah kon sax Ablaye Kounta ah biir maa boobu c'est bon. ndax xaaral fi xaar ko mu dindi boppam si barke yow tamit kon bu ko defee dañuy continuer rek sunu pap Alaaji kon Xaasum Diop Xaasum nga ñëw joxal ñu sunu papa Ousseynou Diallo Mbaye Samba Koura moom tam ku baaxoon si dëkk bi ki bëggoon diine lislaam ku sawaroon si ku bëgg yàlla ku sawaroon si ku bëgg yonent yàlla Muhammad bu gisee ndaw yi góorgóorlu daf leen di encouragé rek ñuy gën a góorgóorlu di dawal yonent bi fu nekk dem na ko si biir réew mi
ngir yàlla ak yonentam ba kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen sargal di leen taragal di kontaan bu baax te sunu papa ji mënuñu ko fàtte moo tax daal ñu bëgg daal di ko rendre hommage. jërëjëf Cheikh Ousmane ñu ngi lay ñaanal yàlla yàggal lay tamit nga daal di yàgg fi njaboot gi jàmbaar ga tànk yi sa waajur wa jaaroon ñu ngi ñaan yàlla mu kattanal la si barke yoon ci yàlla Muhammad waaw suñu baa si jàll moom mi nekk nii di bëgg rek nit ñi bañ ko fàtt ñëpp xam ne ñii ñu baax la ñu woon bu koy def lu baax rek moo am solo te kuy def lu baax lu ne te si mel nii daf si am solo am la am solo kon moom tamit macha allah bu ñëwee des na dem ci li dem yàlla yokk say fan ak solo yàlla sàmmal la boppam. kenn ku nekk mu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant nee na mu ngi fi jiital imaamu ratib teg si imaam yi topp si moom yëpp nee na ak maamum yëpp nee na ak notable yëpp nee na di foog nuyoo boobu nag di ko nuyu ahlu kunti yu te bàyyi Bécaye Kounta jiitu si yàgg lool si dëkk bi ndax mag ñi ak xale yi sonn ñu tàyyiwuñu nee na ñu ngi taxaw xale yi rek nee na ñu ngi koy jox nuyoo bi moom Baye Bécaye nuyoo mu yóbbul ñu ko Ndiassane jox ko xalifa général ba muy nuyoo waa dëkk bi yëpp nee na muy sant ñi fi teew ñëpp ndax ñi woote ba ñu teew fi muy Ba Mori ak ñi ma ko bokkal ñëpp ndax ba ñu ñëwee daf ñu ko wax ne dañuy ñaan autorisation ne mu ne ko jàng yi de léeg-léeg ma joxe ko waaye léeg-léeg du ma ko joxe de ndax lu jëm si yàlla ñu woole si te yéen ñëpp ngeen bëgg yàlla ngeen daje si béréb boobu yaakaar naa ne du am xeex ak xuloo de bu doon làmb la wala sabar kon dinañ si joxe autorisation mu ne ko non bindal ma rek moo gën a wóor nee na yàlla àtte jamono day dox day changé ñii dinañ nangu lii ñii ñëw duñu nangu lii ndax am na takkusaanu Serigne Babacar bu fi amoon ñi nga organisé woon ñëwuñu woon si moom waaye commandant da ko woo laaj ko ne ko ndax yaa joxe autorisation bi ne mu ne ko man joxe ma ko de ndax autorisation jàng ñun daawuñu ko joxe dañ ko daan def rek si jàng mu ne ko est-ce que loolu jaadu na mbedd mi ñëpp a bokk nga ñëw samp sa tànta te si ay seen suba ba ngoon kenn du mën a jàll mu ne ko ndax loolu jaadu na ne mu ne ko waaw man de dama lay ñaan nga bàyyi leen rek ñu yeggali xaj na jamono dina ñëw ñu mën a wax ak ñoom ba ñu dégg kon place mbedd yii surtout mbedd national yi nga xëy teg ci sa base suba ba ngoon fanaan bàyyiwaat ko ba mu yendu te mu wóor na mbedd mi
yow yaa ñëpp yéen a ko bokk kenn ëppale wala si waaye yow tamit ëppale woo si kenn kon bu lor kenn bu la kenn lor loolu nag li tax mu wax ko dañ ko woo wax ko te góor bu ne war ngaa fegu moytu lu lay toroxal nee na ndax bu wax nañ seen ne loolu buñ ko defatee su ma waxee dindil wooma ma ñëw dindi yëpp sànni te loolu du rafet ñun dañuy jëlale yu bari waaye baa mooy ba mu demee nag mu ne ma dama bëgg a sargal imaamu raati bu dëkk bi ak Baye Oussou Diallo nee na moom ñaar yooyu la ko waxoon nee na loolu mu gëj si lool ndax jàkk ji tariixa bu nekk moo fi jos si moo fi jullee te moom imam ratib mii moo la di jiite tariixa bu nekk it dafay woote comme jàkk yu mel nii te ku ko si woo nii mu toogi nii lay ñëw toogi noonu mu ne kon kooku bu ngeen ko sargalee nee na man chef de village dinaa si bëgg lool Oussou Diallo it mu xam ko nee na mu bëgg ahlul kunti yi lool bëgg xale yi lool ñëw bokk ak xale yi daayir di leen defar di leen won ba ñu mën a yegg si fii kon buñ nee dañ koy sargal nee na loolu dina si kontaan de Ousmane Ndiaye mii ñu tudd nee na moom chef de village luy xew lépp dafay bañ a wax rek waaye lu si bari da koy xam moom it waaxu na kër nee na dañoo bëgg a def fédération de xaadriya taxawal ko fii si dëkk bi nee na moom mu rafetlu ko lool ñaan yàlla na ko yàlla mottali amin Baye Samba Kouré Diallo rahmatullah alayhi moom jëf nañ lu bari parce que Dooki Diallo ab seexam sunu jumaa ji Boubacar Diallo rakam ki mu si jëkk a waxal nee na moom mii la nee na ñun nag buy dañuy waxal ñun nag du ñu war di wax waaye lu si nekk dafay jaar si ñun door a nekk ndax moom mooy chef de village waaw kon loolu bu ngeen ko defalee lii tamit moom Baye Samba Kouré kon dinañ ko rafetlu bu baax Oustaz Gorgui Ndiaye nee na waxul dëkk bi de réew mi ñëpp ko xam moom Oustaz am na ku ko fi wax léegi kenn xamul na Tijaan la kenn xamul na Murid la kenn xamul na Xaadir la dafa boole woon ñëpp même mu la jàng fi tabala yi tëgg Tijaan yi woy Murid yi woy Laayeen yi woy te téere boo woy mu firi kon nag ku mel noonu si diine doon ko sargale man def ngeen lu rafet nee na dëkk bi yëpp ñu ngi koy rafetlu nee na ñi fi tudd tamit ku si nekk wax nga taxawaayam bu rafet si diine ji si jëkkëram si dëkkandoo yi kon loolu yal na ko yàlla yàqal nee na mu ngi dalal gan yëpp di ñaan yàlla fu waay jóge yàlla na nga delluwaat si jàmm li ñu fi wut si muy yàlla ji yàlla na ko yàlla nangul defal na ko ñun ñëpp. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baax mbir bii day wax dëgg yàlla fekkee sax dafa tax lu mucc professeur kàddu la ñuy waxee nee na
loolu ne ñaari baat la nanu ko waxal kontaan boo xamante ne tey am na fu mu tàmbalee waaye am fu mu yem nee na sant na mbooloo bi yëpp nuyoom nag mu ngi siy jiital imam raaj imam président ne ma gis na sa taxawaay bu baax si dëkk mu ngi ñaan yàlla yal na yàlla yàggal sa taxawaay lépp loo fi jiite yàlla na ko yàlla na ko lépp loo fi ñaan yàlla na ko suñu borom la nee na ci gàttal comme wax bi noonu gudd mu ngi fi teew ak ay magam fi teew ak ay teew ak ay mbokkam ak waa dëkk bi yëpp sant na ñëpp nag muy góor muy jigéen di jàllale nuyoo si Ahmed Kounti yu bari bakaay professeur na nu may nuyu ñun njabootu Birama jàllale ñu bu Wakar waa Ahmed Kounti nag ñoo ko nangu si ñun waaye duñ ko xëccoog ñoom waaye daanaka nii kenn gënu ko bokk ak Wakar xam na li may wax man xam naa ko ñi ma tey tunda yëpp xam na waaye waa Ahmed Kounti mënuñu xëccoog ñoom dara nekkin rafet gis na ni lay dalalee gis nañu ni ngay def ak ni ñuy def ak yow rafetlu nañ ko ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla yokk sa wér yal na yàlla yokk sa wér nga joxal ñu nuyoo dëkk bi xalifa bi boo demee xalifa bi ñu koy siyaaral di ko delloo njukkal di ko ñaanal yàlla yal na yàlla yàggal taxawaayam yàlla bu yàlla delloo ay ñaanal professeur nee na mu ngi sant ñëpp rawatina ñi nga xamante ne ñoo la ñu rendre hommage nee na Baye Racine ñëpp du ma si jaaral Baye Samba Kouro ñëpp Baye Oussou Diallo ñëpp oustaz góor gi du ma leen wax ni ma dem ak moom na loolu yëpp ñu ci wax waaye kon daal ñi nga xalaat boobu rafetlu nañ ko trop mu ngi sant na xale yi Bambour sa papa ne mu ngi leen di sant yàlla Ousmane Ndiaye ak ñi ngeen àndal yëpp wax na lu yaatoo waaye wax dañ koy gàttal Cheikh bu Diop Mor Bali nee na mu ngi lay sant mu ngi lay gërëm mu ngi lay ñaanal gis nga sa taxawaay ni nga defee ne dafa mel ni dañoo beral loxo waaw bu ma doon wax loolu day naan da ngaa beral génn loxo te xam nga ko niroo nag xam nga ko niroo waaye loo ci ñaan yàlla na ko yàlla moom képp ku fi indi aajo yàlla na ko yàlla faj ku fi indi kii seen na ko yàlla teggi ku fi indi jàngoro yàlla na ko yàlla teggi si barke yoonam. bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi di ñaanal sunu xalif général des Khadres Cheikh Bou Sidi Mokhtar yàlla ko yàlla may gudd fan ak wér gu yaram di nuyu mbooleem koo xamante ni ronu nga tant ji góor jigéen mag ak ndaw Rabiatul Adawi daf doon dem di tukki aji Makka daa di war mbaamam bi mu ñëwee ba ci yoon bi mbaam mi daa di dee waaye comme yàlla la àndal mu def tawakkul daal di wakkirlu ci sunu borom ne yàlla yow mi nga xamante ni de bu fekkoon man raabe ami ci yow laa jublu sama mbaam mi yàlla jóg mbaam mi daal di jóg waaye mu avancé tuuti kaaba gi daal di ñëw ne ko Rabia sonn nga kon bàyyil ma taxaw nga tawaaf sa aj mag mu ne ko déedéet boobu fekk na Ibrahima ibn Adham ma nga tukki bu sori ñëw ne day aj si Makka
waaye bi mu ñëwee ba jub kaaba gi fekku fa kaaba gi loolu nag baatin la mu dajal Rabia ne ko ah yow de man ñëw naa di ziar si fekk ma fa kaaba gi ndekete kaaba gi ci yow la ñëwoon Rabia ne Ibrahima man duma yow yow doo man soxloo ma kaaba gi waaye borom kaaba gi laa doon jublu te moom laa doon wër moo tax Cheikh Bou Diop sa turandoo keroog ba muy sañ ci Njaasaan dafa wax ni ba mu jubee ci dëkk bi dafa wax ni wallahu yad'u ila daari salaami wa yahdi man yashaa'u ila siraatil mustaqim daari salaam boo koy firi da ngay naan kër waaye est-ce que kër la ci Cheikh Bou Kounta jub siraatul mustaqim boo koy firi da ngay naan yoon waaye est-ce que yoon la ci Cheikh Bou Kounta jub daari salaam mooy xol kër mooy xol yoon nag mooy yoon bi nga xamante ni moo lay jëmale ca yàlla foofu dañ fay indi ñaar dama yàgg damay kii rek dañ fay indi ñaar muy Xadir ak Moussa da ngay indi Xadir mu doon xaqiqa maanaam baatin nga indi Moussa mu doon an nafs wala am kon Cheikh Bou Kounta ci lim ñu woo mooy fexe ba yëwanal sunuy xol fexe ba raxas sunuy xol fexe ba jubal ñu ci yoonu yàlla moo tax ñoom Baye ak ñoom Cheikh Bou Diop ci xidma boobu lañ ne xidma day am lu muy dindi ci yow xëy na dem tool xewatul waaye tey lii mooy sunuy tool tey lii mooy sunuy tool di tant di woo nit ñi ci yàlla di dikkar di fàttali nit ñi yàlla ndax yàlla dong moo jar a fàttali ko yàlla kese moo jar a fàttali ko moom dong moo jar a kennal mooy awalu mooy aaxiru mooy zaahiru mooy baatin kon xidma boobu noonu ci la joxoon roof ci maam Amady Xaar ak maam Medu kon wallahi bu ñu yeewoon tey duñu rus billahi ba ñuy topp Cheikh Bou Kounta ca Pire bu ñu yeewoon tey duñu rus ndax xidmaal nañ Cheikh Bou Kounta ba nelaw seen njaboot ñëw di xidmaal Cheikh Bou Kounta ba suñu doon yàlla tey mooy maam Amady Xaar mooy maamu Cheikh Bou Diop ak maamu Mamoud mi ak maamu Abdourahmane mooy sama maam man tamit ci yoon woowu dañu topp Cheikh Bou Kounta kii mu yóbbu ko Daaf maam Amady Xaar kii mu yóbbu ko Dakar daj maam Medoune Cheikh Bou Kounta def leen ay nit yàlla pire ndax fexe na ba nga xamante ni li nga xamante ni mooy les 5 organes de sens duñ yëg les 5 organes de sens duñ yëg lii yëg mooy xool moo tax Seydina Ali ne gis naa yàlla ñu ne ko noo ko gisee ba ay ni xal samay bët xol laa ko gisee mu defar leen ba ñuy defaraate kon yoon bi yoonu defar la yoon wu ñu defar la yoon wu ñu sàmm la te képp koo xamante ni bëgg nga ñu defar la sàmm la da ngay sax si yoon bi ndax mooy yoonu siraatal mustaqim ndax mooy li Cheikh Jéeri waxoon ne inna tariqatuna mabni ala alkitab wa sunna sunu tariqa bi ne dañ koo tabax mu ngi mel ni ñu ne la bunyal islam ala xams yoon bi ci bunyal islam ala xams ci la bokk dañ koo tabax ci 5 ponk yi diine moo tax tey ndabal teraanga li ñëpp xëcc
ñëpp ci xaj ñu sargal ñëpp ci ndabal teraanga yi lañ leen sargalee ndax ku la woo ci diine mooy acte bi gën a kawe ci doomu aadama lu mu mën a defal doomu aadama bu dul Cheikh Bou Kounta ay yéefar la ñuy doon ay yéefar la ñuy doon moo tax sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla di sant délégation yi fi ñëw yëpp rawatina délégation bi ànd ak Cheikh Ousmane Ndiaye ndax Cheikh Ousmane Ndiaye mi ci xidma boobu la ne ba ñu kaala ko cheikhal ko yoon wi lu ne am na fi ku bëgg nag ak cant da ngay liggéey ku bëgg ak ngërëm da ngay liggéey kon tey jii bisu cant la ñu fi sargal ñëpp dañuy ndax dañoo liggéey di sant di gërëm ñi fi toog ñëpp ñoom professeur Maodo Diarra sama professeur nee na moom la tàggu si moo ko jox ndigal ne ko Cheikh Bou ci moom la bokk ba tax na lu mu gën a yaatu mu gën a baax lu mu gën a yaatu mu gën a baax te am na cëslaay te am na cëslaay ndax lu waay di def ndax lu waay di def bu ko dindi ci lu jëm ci Cheikh Bou bu ko dindi ci lu jëm ci Cheikh Bou da ngay fexe ba effacé turam ci diwaan gi ñu ko tuddee Cheikh Bou Kounta borom Ndiassane nee na da ngay fexe ba effacé turam ci diwaan gi ko tuddee Cheikh Bou Kounta borom Ndiassane defe naa ne loolu kenn mënu ko te defe naa ne loolu kenn mënu ko kon lu waay def ci moom ci turam doom nga ko def kon lu waay def ci moom ca turam doom nga ko def te man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum nee na man tashabbaha bi xawmihi fa huwa minhum seeni waajur fa ñu rootee seeni waajur fa ñu roote ba mandi ca leer ba mandi ca leer la bu leen leer yi mandalul bu leen leeree mandalul fa ñu ko rootee dafa déey fa ñu ko roote dafa géej te lépp Cheikh Bou Kounta naataan te lépp Cheikh Bou Kounta naataange yàllaa ko def yàlla ko def nee na di ziare suñu kilifa Cheikh Albekaay bu yëkkatee kàddu sax nee na waruñu see teg benn kalima nee na dafa wax ni nañu barkeelu tuuti rek nee na seen kàddu sax nee na joxoon nañ ko Cheikh Tidiane nee na waaye mu forcé leen rek nañ ko yóbbaaleel kàddu nee na moom la bëggoon mu yóbbaale ko kàddu nee na mi ngi koy ziare bu baax a baax nee na di ziare imaamu ratib nee na alxuraan dafay wax ni nee na bu leen jaar ci fenêtre dee leen jaar ci bunt bi ndax imaam bi moo fi bunt bi nee na di nuyu it chef de village nee na di nuyu it professeur Mamadou Diarra ak mboolem ñi fi teewu ñëpp nee na Cheikh Tidiane nee na Cheikh Tidiane nee na mi ngi yóbbante ay kàddu jëmale ko ci professeur Mamadou Diarra nee na mi ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm it bu baax a baax di ko ñaanal it yàlla bu baax nee na taxawul na ko ci bépp boor nee na kon mi ngi koy ñaanal bu baax a baax nee na it di nuyu waa Ngëriñ yëpp nee na it di nuyu Alaaji Cheikh Bou mi nga xamante ne missionnaire borom Ndiassane la nee na dafay wax ne sëriñ si taxawaay bi ñu am ci tarixa bi moom la Alxaaji Cheikh Bou am ci tarixa bi nee na ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax nee na yàlla gën a wéral baat bi yàlla yàggal ko fi bu baax a baax nee na du nuyu ñi nga xamante ne ñoo organiser bis bii nee na di leen gërëm bu baax nee na di sant it yàlla ci teewaay bi nga xamante ne teew nañ ko fii
nee na muy teewaayu kóllëre muy teewaayu mbokk nee na suñu kóllëre nee na xelam day dem ci Cheikh Seydi El Hadji Mamour nee na Seydi El Hadji Mamour nee na dafa am ak waa Ngëriñ relation bu rafet nee na bu musaan di dem Kamataan Saalum da daan jaar ci dëkk bi di Ngëriñ nemmeeku taalibe yi saafonte ak ñoom door a wëyal yoonam ndax kóllëre googu nee na bokk na ci li ñu fi indi nee na Alxuraan dafay wax ni dee sàmm kóllëre ndax ëllëg yowmal xiyaam lu ñuy laajte la nee di ñaanal ñoom Bamboori bu baax ñoom ñi nga xam ne ñoo organisé bis bi nee na bariwuñu waaye ay jàmbaar lañu nee na Cheikh bu Jóob wax na ko sànq nee na pas-pas nee na lu am solo la ci doomu aadama nee na yàlla bi mu waxee wal asr doomu aadama bu nekk rek di nga tiit waaye dafa ni lu gën a dalal xelu nit ki mooy ba mu ni inna alladina amanu wa amilu salih mooy ñi nga xamante ni dañoo gëm ba pare seen gëm ànd ak pas-pas ak dëggu mu teg ci nag wa amilu salih te lii mënoo ko cee génne kon nag macha allah nee na pas-pas rek mooy li am solo nee na ñu ngi leen ciy gën a ñaax bu baax a baax nee na Seydil Hadji Mamour daana wax ni nit ki loo gëm rek mu jariñ la nee na gën leen a jàpp gën leen a góorgóorlu nee na toolu Cheikh bu Mouhamed Kounta gi lu ci waay bay rek moom ngay góob nee na kon ni ko Cheikh bu woowee nee na am nañu bàyyi seeni tool di dem di bay yeneeni tool te moom ñaan na yàlla sas bi nga xamante ne am na ko ci toolam bu mu booy na kon ku nekk nee na mi ngi koy jiital ci boppam sas bi nga xamante ne am nga ko am nañ ko ci toolu borom Ndiassane nañu góorgóorlu ba bu mu booy. asalaamaaleykum wa rahmatullah. السلام رمى عضلي بالسلام عصار النحو السلام بكعفه المغدب بالفتح لفظ المبتدي والكسر سهل الجلمدي ودم ابن في يدي قد جاء بقول النبي صلى الله عليه وسلم ممني قرب شريك بنا محيرا وأن إذا دعا شيء في الغرفة فالتهمة على آخر من يخرج منها من ابن درين نجنك بي ñu nag ku mujj ci néeg bi moom la kii moo toppi am na lu ma néeg bi portable ñu ne waa kadakan moom mujj ci néeg bi ku mujj ci néeg bi nag doy na la aabid diin la te ba demee ca téere ba min haajul aabid diin ba Abi Hamid al-Ghazali nga xam ne doy na la aabid diin rek mooy yëf yi waaw te taal am na solo de taarikan la kon doy na kontaan nañu ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ay béykat yi war nañ lu mu xat béykat yi na tat ba uha asral mu xaafaati rabbil kawni bu dajali bi amri yi naqyal aqyaadu di sotuhu min baadi xar ñi fanam tam ñu wala tax wallaay noonu la kon tabaarikàlla gërëm nañu sant nañu. barakallah wallaay ndeysaan jërëjëf wallaay jërëjëf barakallah xam nga imaamu Sanbaki mboolem kii xutbu yëngu-yëpp imaamu Sanbaki mooy seen xutbu imaamu Sanbaki mooy xutbu yëngu yi moo tax waa yëngu yi moo tax mu waxoon ne ca wax Seydina Aliyin ba wasafa daakiruuna yatamayyaluuna katamayalu naxli fi yawmi asif riix li nga yëngu yi tabaarikàlla am na jamono bi ñuy dox dañuy def tamayul wallaay di def tamayul moo tax abul Madyana Xawsi waxoon te gaa yi nga xamante bi bu ñuy tëgg tabala ji ñuy jaay ñu leen di wax mu ne xamul leen
ndax da ngeen yegg duratul bayda muy kanzul aarifina billah góor yàlla yi dem ca yàlla foofu moo nekk assemblée ba ala duratul bayda kaana ijtimauna fa fi qaaba qawsayni ijtimaa ahbati waaw gis nga foofu noonu nag fa la Abul Majid Qawsi jëlee tamaam ba ak tabayale moo tax mu wax ne gars yi nga xamante ni ñoom ñi tere tamaam ba mu ne xamu leen li ngeen di wax mu ne baleen ñu bu fekkee ne la ngi mas mosu leen ko baleen ñu te gis nga zikar dafa am solo duñu fa dugg damay jox micro bi duma awratna alkitaba ladina istafaana min ibadina fa minhum zalimun lu ko ci andi lu ko ci andi yàlla doon na loolu alxam ba pare na am na ñu doon seen bopp noo koy déggee wa minhum muqtasid ñi nga xam dañoo dugg dëmm noo koy déggee wa minhum saabiqun bil xayraat noo koy déggee ñett zikar foofu la yàlla andi ak zikru bil lisaan mooy wa minhum zalimun ñi nga xam ne dañuy jàng alxuraan seen làmme wa minhum muqtasid mooy ñi nga xamante ne ak zikru bi qalbi dañuy jàng alxuraan seen xol wa minhum saabiquuna bil xayraat alladii laa yansaa Allaahu rabbuhum mooy ñi nga xamante ni dañuy fàtte yàlla moom ñetti leer dafa génnee ñetti leer nuurul inaaya nuurul hidaaya nuurul kifaaya nuurul inaaya boo tax ba ngay wax léegi ci inaaya muy dem fa sori gis nga nuurul inaaya fa la Cheikh bu Kunta toogoon nuurul inaaya fa man manna Allaahu alayhi bi nuurul inaaya fa huwa mahfuudun min hadratil faasila léegi boobu bu mu nekk yow ci nekk ci yow doo xalaat lu ñaaw ci àddina mukk waxuma la nga di koy jël. wa xiyartu adiyay borom Ndiassane. wallaay ndeysaan. wa xiyartu moo tax ba may bind xasida ci moom mu ne ko wa daama fii Ndiassane bu yejudu bu dëwu. lam yaxrujuna an waari naar rabbuhu wala seet wa daama. wa daama waa gi mooy wasiyatul mayiti. ñii bu génnee àdduna lu mu digle bu fekkee ne soo da cee nekk dañ ko war a topp fa man xaafa min muusin jalafanul isman fala isma alayhi daa gi muy déyinul mayit nit bu génnee àdduna bor ya Cheikh bu yàlla dimbala ko nag wutul bor wutu loo xamante bii nii ay njabootam mun nañ ko dundee ay am min du may miraasul mayit nit bu génnee àdduna la mu bàyyi ñu war koy miraas lu mu bàyyi kenn xamul toll ci baatin ak daa ay njaboot bi dinañ tudd ba ilaa yawmil qiyaama asbaabul miraas wala salaasa kullu yufiidu rabbul wiraasa wa hiya nikah wal wara wan nasab ma ba'dahunna lil mawaarisi sabab Chérif Balma jërëjëf moo tax Cheikh Bou Kounta gis nga wa daama boo ko jëlee ñun ñaata la du 40 kay wa daama waaw est-ce que waaw ñaata la du 6 del 4 mu jox la ñaata 50 50 mooy maa ngi tegaat si loxo jërëjëf ndeysaan est-ce que jar xoolal Cheikh Bou boo bindee wa daama mooy 50 Cheikh Bou Kounta ci doomam yi ñaata xalifa la am ñaata xalifa la am ci doomam yi jërëjëf juróom mooy wa daama fii Ndiassane bu yedduudu boo jëlee bu yedduudu boo ko calculé 31 ans la lay jox jaada yedduudu jur Cheikh Bou Kounta 31 ans la doom Ndiassane mooy bu yedduudu Cheikh Bou Kounta ba la fekk ngeen aju teg benn la ca des nag boo jëlee wa asad dalilu ila rahmani rabbina wa xaada raxu ila jiwaari mawlaa da lay jox 1774 boo jëlee 1774 plus 66 ñaata la lay jox 1774 plus 66 da lay jox 1840 te année boobu ci la Cheikh Bou Kounta génne àdduna moo tax ma ne boo jëlee 66 teg ko ca da lay jox taarixul milaad yi année bu mu génnee àdduna génne àdduna boo jëlee 1770 1774 yokku ci 140 140 mooy wayet mooxu lu mu dajale ci baatin la mu dajale ci xam-xam la mu dajale ci tabe la mu dajale ci jikko boo jëlee 140 plus 1774 da lay jox 1914 mooy tànn bi nga xamante ni seen génn àdduna monsieur Mouhamed Kounta kontaan nañ Diop walaay bëgg ma woon a wax kontaan nañ ci njaboot yëpp bu yàgg laa dem maa ko toj fa ba may dem ma farax laa jël ko gars yi dama sëriñ yow kenn yaa waaye xamuñ ma ñett fa gàtt waa ci loolu ñu la bokk de sumbaala xafirun lakin xamilal xudrawaat waaye sëriñ Moustapha Kounta mii ndeysaan boole ma fa ay nit wallahi damay tawax di wër Kaaba gi ñi fóol suma jën. mais baal ñu Chérif kon sumbaale du baatu arab. déedéet gis nga nettatu. ak bokk na ci Dakar. ak guro. amul tur ci arab. guro tan guro la koy arab di wax. est-ce que. bu dee Dakar tamrul hindi lañ koy wax. tàndar ma ànd. bu dee nag nettatu amul ci arab ba da
waxeen nga sumbaara qasirun lakin amil rahmatulah nekk ko gàtt wàcc na ñu la ko kon tabaarkalla kontaan nañu kon Moustapha moom mu yëbbu boole ma gars yi màkkatal mu xaram sëriñ Abdourahmane suma rakk wéy na abidina suma papa ba gay professeur Diar maa ngi koy sant man suma dund yëpp xam-xam la moo tax ma coppati ma ñoppate yàlla dogal mu dóor ko mu dimbale ma ci ay asif yu bëree bëri si Cheikh Mouhamed Kounta ma kontaan nañ ci ñëpp Moustapha sa doom moo ma boole tabaarkalla ñu ma teere màkkatal mu xeram ñu ma teere màkk Madinatu Munawwara parce que am ñu wër naan rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati wa fi al-akhirati hasanatan al-akhira yu bëri baax ko sotti wa fi al-akhirati hasanatan ndeysaan ñu ma àndal commencé ndeysaan jël seen loxo dugal te suma bopp ay bu yéema laa fa def ndeysaan wallaay ndeysaan waaye maam yi ñoo ma fi jiitu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Pape Rasul mi ma andi fii tabaarkalla yaakaar naa mën 10 jours laa fi ñëw fan yi ñu doon def tour de maanaam moom tabaarkalla Saalum di liggéey lu bëree bëri ci tarixa bi ñu ngi koy sant bu dee gërëm bu baax kontaan nañ jërë ngeen jëf